ngir dara bañ leen rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saa si Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel. Waaleykum wa rahmatulah mbokk yi leen nuyu baax ñu ngi nekk fii ci Rawdu Rayaahiin di commune di Thiel di tool yi Serigne Cheikh mu Serigne Abdou Khader ñu ñëw fii ci mbàcc mi ak njëriñ mi ak dajale ngooñ ak lépp noppi na dugub ja noppi na sasaam ba noppi na ba ni ci mboq mi liggéey bi cate waaye ñu jàkkaarloo kenn koo xam ne jàmbaar la ci liggéey bi di ku jeex ci Serigne Cheikh Abdou Khader ay maamam jeexoon ci liggéey Cheikh Khadim bi di Serigne Mbaye Diouf boo ne Lambaye la dëkk rek feeñ na ci taalibe ndax koo xam ne démb ba bañ jotee yaa bañal bajaaleel ñu bari Serigne Mbaye noo jàngatee liggéey bi ak noo ko gisee. jërëjëf baax tey doon lee sant yàlla bu wér tey doon lee ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi wér te yàgg na koo sant ñoom yàgg ko ànd ak yéen di wax ne lii ca maam yor ba tey xanaa li ci doon leeku mooy niti alxuraan yi nga xam ne ku dul ku tegoo ci yoon mënul leen a liggéeyloo muy yéen ñun ñi nga xam ne ay seex la yéen ñi sant suñu Mbàkke soññu leen bu baax a baax a baax te it xam nañ ne kër Abdou Khadir rek moo mën a am te it taxawu leen sëriñ bi bu baax a baax a baax ñun seex si buñ ci jaarut yëf yi du man ñaari fan ngeen liggéey ko dem kon nag loolu ñun ak ñun ci dugg ndax da ngeen a war a toog ni ñuy defal sëriñ bi ñu leen koy def waaye nag ak bokk ak taalibe moo tax kenn mënu leen ci tool yi yéen ñi sant bu sa ak ba ñun nag ay taalibe leen doon matériel sëriñ bi saa su sëriñ bi soxlaa ñu jóg dootu dese dara waaye nu ngi ciy fas bu baax a baax di fasaale ñëpp ak képp koo xam ne mi ngi seetaane sunu Kodiolé TV waaw sunu moomeel ñu leen koy képp koo xam ne mi ngi koy seetaan ñu ngi la ciy fasal si ngeen sëriñ waaye ak bañ a am benn te it saa su ñëwee ñu koy gën a ñuy sant bu baax sëriñ bii nga xam ne sëriñ Lahat bii nga xam ne moom it def na ci liggéey bu réeréer nga xam ne képp koo xam ne képp koo xam ne bëggut a arrêté dara ci tool yi boo jàkkaarloo seenam bi dara du la raw te it jàmbaar yi képp nag la jox micro ñi yor liggéey bi nga ko cay doxal ñu yor micro kon nag sëñ bi ñu lay sant bu baax di la gërëm day wax ne lii nga def yàlla na ko suñu borom yëkkati mu jëm ca kanam lool tey jéglu kàddu bi ndax damaa mënta wax waaye ñu ngi ñaanal ñëpp di fasal ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf kàddu yi am na solo